Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. sëriñ bi dafa am sa beneen particularité boo xamante ne bii tey yàgg nga ci def ay résultats ñu dellu si waat ci muy li ngay faj ci wàllu ndoxum siti ci wàllu li nga xamante ne bii mooy tànk yu metti ba ci ndigg waaye dañuy njëkkee d'abord ci ndoxum siti xool li nga xamante ne bii mën na ko def ci doomu aadama ndax nit ñaa ngi koy xeeb lu bëree bëri te souvent mën na sax gàllankoor nit ci lu bëree bëri ci wàllu dundam. waa sëñ Xaadim waa siti dafa bëri ci jamono ji. nekk itam feebar boo xam ne feebar bu wér la nekk feebar bu fi yàgg waaye siti am na ñi nga xam ne dañuy dem ba jàpp ne munta wér waaye feebar bu munta wér amul dangay wax ne jotaguma garabam xam nga siti ni muy manifesté woo ci doomu aadama dafa bëri siti day tàng yaramu nit ki di xub yaramu nit ki di def liquide boo xamante ni nit ki bu ko wokkee bu xesenee rek bu tojee liquide mën naa génn siti mën naa téye ginnaawu nit ki di ko tàng ba nga xam ne boo tëddoon jaaxaan ci kaw lal da ngay yëg ne yow fi nga tëddoon dafa tàng jër siti day metti bopp nit siti day metti ay tànk yaa ngi dégg siti day metti ay bëñ siti dina jàpp nit ki di ko ŋacc siti dina jàpp nit ki di lëndëmal sa bët yi wala mu koy xesen wala bët yi di ñuul wala bët yi di kafe wala nga dem ba sa bët yi gis bi dootul leer siti day def loolu siti dina yàq mànniwu góor siti dina jàpp biiru nit ki di ko tàngal siti dina def nit ki émérite siti dina def nit néew kàttan siti dina def nit ki sa diggante tànk yi maanaam sa lupp yi di xub di tooy wala di xesen nga mel ne ku mbooyaan siti dina xar tànk yi wala muy xar sa wey yi wala muy nagamloo ay tànk wala mu mel ne ay sànqale ñooy dox ci sa yaram bi wala nit ki di tayel foo toll sa yaram bi di diis siti day def loolu wala mu lay téye sa xel mi di ko jaxase maanaam loo teg fàtte ko maanaam di fàtteloo nit ki siti dina dem ba jàpp nit ki sa xel mi di teey foo toll wala ngay miir wala sa bopp bi maanaam da ngay gis sax nit ñooñu nga gis ñuy faral di daanu ñu naan épilexe léeg-léeg siti da koy def ndax liquide bi muy def ci sa bopp bi liquide boobu ni muy tàngee ni muy tàngalee sa yaram bi liquide bu yéegee ci sa kàngu bopp bi mooy waral ba nga egg ci di crise ak yooyu léeg-léeg gis nit ku naan day daanu ay rab sax wala day crise wala daa yor mbérfédine fekk ndoxu siti la yor yooyu yëpp siti da koy def da ngay gis jigéen ñi nga xamante nii bu ñuy sëy ak seen borom kër du ñu yëg bànneex wala bu ñuy gis régal day metti wala bu ñuy gis régal ni ñu ko war a gisee duñ ko gisee régal bi day avancé maanaam dem ba temps bi ñu ko waroon a gis duñ ko gis wala ñu toog ay 6 mois wala ay 1 mois romb ko duñ gis régal bi day baarewu fekk siti bi moo koy def wala buy ñëw day jékki-jékki def benn lumbu deret bu gisee ba ci yàgg mu arrêté siti day faral di def noonu. kon ñi nga xam ne dañuy am règle douloureuse ñu naan saa bu ñuy gis mbaax day metti ñu leen di wax naa la bu ngeen sëyee dina dañ loolu siti mën na ko def. siti da koy def wala booy sëy ak sa borom kër doo yëg bànneex wala muy infecté ci sa kanam gi di xesen wala di saf yooyu yëpp siti da koy faral di def wala jigéen bi nga xam ni saa yu ëmbee rek ba ëmb bi jàpp rek ëmb bi jekki-jekki tuuru loolu ndoxu siti da koy def parce que li waral muy def loolu nag ni muy tàngalee sa biir bi mànniw bi bu eggee fi muy placé wu siti bi da koy lakkaat day génn da ngay gis ñoo xam ne bu ñu sëyee seen borom kër ba pare mànniw bi day génnaat ndoxu siti day faral di def noonu maanaam siti lu muy def ci nit ki dafa bëri am na góor ñoo xam ne siti day ray seen wallax njaan yi ba duñ mën a am doom wala bu ñuy sëy duñu génne mànniwu wala mànniw bu génnee day oyof kon kay siti mën naa indi tële waaw parce que da ngay dem ba dootu maanaam da ngay dem ba sa siddiit yi lay ray parce que feebaru deret la yaa ngi dégg feebaru deret la léegi boo xoolee ne nit ki mën naa am siti te du génn fenn ci yaram bi mais foog mu am benn signe bu mu def ci yoo xam ne dina am lu mu la yàqal parce que ni muy defee noonu mën na dem ba di bul sa tànk yi wala sa tànk yi di nagam wala sa diggante tànk yi di xar ndoxu siti day faral di def loolu maanaam bëri na lu muy def loo xamante nii maanaam tawat yu bëri yoo gis ci doomu aadama rek ñaare lu ci ëpp siti moo koy waral. waaw kay est-ce que siti dafay indi ñàkk am doom. mooy li ma la wax léegi jigéen bu fekkee dafa yor ndoxu siti carrément biir bi day tàng. biir bi tàng googu muy tàng mooy waral boo sëyee ak sa borom kër bu mànniw bu eggee foofu da koy lakk day génnaat wala mu fat sa butitu njurukaay yi yooyu yëpp da koy def wala mu def la émérite boo xamante ne nii day nekk sa biir bi maanaam muy jël air di ballonné biir bi di yuuxu wala sa biir bi di metti foo toll yooyu yëpp siti da koy manifester ci nit ki. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.